kon yaa ngi nii après nag nga commencé jàng looy wax mooy donc ubbee bu yoon sasam doon ubbee am na ay version mais nga jël ci benn subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka asmuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk nga wax ko nag ci suuf ndànk nga koy wax après nga wax ndànk aussi a'udhu billahi minash shaytanir rajim nga wax ko aussi ndànk comme ni ma ko waxee version yi dina bari mais dama ciy jox nu mu gën a simple soo waxee a'udhu billahi minash shaytanir rajim nga wax aussi ndànk bismillahir rahmanir rahim donc nga wax ko aussi ndànk waaw comme ni ma ko waxee dañuy joxe ay version dina bari mais benn ci version la ñuy joxe mooy nga wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim ndànk nga ne bismillahir rahmanir rahim ndànk mooy nga yëngal sa làmmiñ yow mën nga ko dégg yow sax waaye na nga ko wax ndànk ba nga xamante ni du bir après nag nga daal di commencé jàng fatiha jàng saar wala nga jàng fatiha jàng aaya yoo bëgg avant ngay dem di defi ruku